ak yoonu murit xam-xam mi nga xam ni adduna bi lu fi jag xam-xama ko jagal alaaxira itam lu fa jag xam-xama ko jagal ni ko sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon ni ku bëgg adduna wutil xam-xam ku bëgg alaaxira wutil xam-xam ku leen bëgg a boole wutil xam-xam ba ni ku bëgg xam-xam sax demal ci alquran kon su ko defee kon xam-xam moomu ak solo sim am ak taxawaay bi ci Seexul Xadim taxawoon ak yitte jim ko joxoon ba ci ñi ko fi wutu woon ba barki démb Cheikh Madul Muntaqa ibnu Cheikh Madul Basir taxawaay bu rëy bim ci taxaw ak soññee gi ak wanewaat bu mu ko wanewaat ma ni solos xam-xam moomu ci leen bëgg a waxtaanee Cheikh Madul Fadal kon rek ñu bàyyi laa kàddu gi nga tàbbil nu ci xam-xam ak ci soloom ak naka la ko mag ñi gise woon ak naka lañ ko téye woon waaye rawatina suñu jàmbaar yi nga xam ni moom jamono bu nekk ñu ngi xëy ci moom di gont ci moom di Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. jërëjëf suñ Modou xam-xam moom mooy lépp xam nga doomu aadama bi suñu borom da ko indi ci kaw suuf ngir mu jaamu ko ngir mu dundal kaw suuf si waaye ngir mu jaamu ko te suñu borom kenn du ko jaamu ci ak réer moo tax bi muy yónni sallallahu alayhi wa sallam lam ko njëkk a wax rek mooy iqra jàngal la ko njëkk a wax te it li ko indi woon ci kaw suuf it mooy jàngal jullit ñi suñu waxee jàng rek dugal nañ fu ñu waxee jàng rek liñ ci jublu mooy at tarbiyatu wa taxlim waaye tarbiya dinañ ci ñëw ci kanam rawatina buñ diggee ci sëriñ bi ndax wala si baxasa fi lu muy rasuula minhum yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba kon bokk na ci li indi yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf mooy jàngal nit ñi ndax doomu aadama li ko tàqaleeg yeneen yi bàyyi meeg yu mel noonu bokk na ci moom lépp lu muy def rek da ko war a teg ci ak xam ndax suñu borom ñu ko waxee léegi kenn du ko jaamu ci ak réer faaw ci ak xam nga koy mën a teg moo yëkkati borom xam-xam yi lool fonk leen bañ na ko ba muy wax ñi mu yëkkati toujours day jagleel borom xam-xam yi ak ñi nga xam ne xam-xam da leen yitteel da leen jagleel lu bëri bëri moo tax day wax ni yarfa'illaahu llaziina aamanu minkum wallaziina uutul ilma darajaatin yàlla dina yëkkat ci yéen waaye ak ñi nga xam ni it dañoo ay boroomi xam-xam lañ waaye gis nga it ba muy wax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ragal ak ragal yàlla ni mu màgge waaye ak fonk yàlla waaye ak jege yàlla dana ñi koy ragal ci jaam yi mooy ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ mooy ñi xam innama yaxsha llaaha min ibaadihi al ulamaa boroom xam-xam ñoo ñi nga xam ñooy ragal yàlla te it suñu borom gis nañ ni ba léegi li nekk ci moom li muy bëri lépp ak li mu def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy bëri lépp bi muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal ma dolli la lam ko wax ne ko ñaan ma ko mooy xam-xam rabbi zidni ilman yàlla dolli ma xam-xam kon xam-xam loolu lépp day wane solo si xam-xam am gis nga sax dallaahu annahu laa ilaaha illaa huwa wal malaa'ikatu wa ulul ilmi buy seetloo sax gis nga ni borom bu waxee boppam malaayika yi borom xam-xam la ci teg waaye gis nga ni ñëpp xam nañ ni yorente yi ñoo wuutu suñu borom ci kaw suuf ndax suñu borom lim waroon a def ci jaam yi wala lim waroon a jox jaam bi wala lim bëgg ci jaam yi loolu dafa am ci ñu mu koy awale mooy anbiya ñi nga xam ne yónni leen ñëpp gis nga it dañuy borom xam ne day wax ne yorante yi kenn du doon ci ñoom ay alal waaye li ñuy doon ci ñoom mooy xam-xam kon loolu day gën a tegtale xam-xam solo sim am day gën a tegtale it ne képp koo xam ne yaa ngi yittewoo jàng ak jàngale ak ko xam yow yaa ngi ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon waaye yow képp ku la raw ci xam-xam it moo la gën a ëppale ci noonu li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ndax dañ ne borom xam-xam yi ñooy doon yonente yi te yonente yi de kenn du leen doon ci lu dul xam-xam ci xam-xam kon ku ëppale ci xam-xam rek
ku ci nekk rek yaa ngi ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon waaye yaa ngi ci yaa ëppale ci li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi moo tax Sëriñ Tuubaa ba muy wax ni ba muy wax bu doon am lu mu fi bàyyi wala muy ñuy am loo xam ne danañ ko doon ci moom dane moom xam-xam la kansil kitaab wal hadis wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu sahab kon xam-xam solo soosu la am mën nañ koy wax lu bëree bëri ci solo si mu am ci islaam ak yu mel noonu waaye xam-xam mooy leer gi nga xam ne ci la nit ki di mën a xàmmee li bon ak li bonut ndax doomu aadama yàlla da ko ni ma ko waxee woon suñu borom da ko fay wàcce ngir mu jaamu ko ngir nga jaamu suñu borom nag faaw nga xàmmee li suñu borom bëgg ak lim bañ li suñu borom bëgg ak lim bañ ne bala nga ko mën a xam bala ngaa mën a xam lim bëgg ba di ko def xam lim bañ ba di ko moytu faaw nga xam ko loolu nag jàng moo la koy may moo lay may nga mën a xam ne lii dafa araam ma moytu ko lii dafa dagan dinaa ko def te it na nga xam ne jaamu yàlla mënta ñàkk ci nit ki ndax moo tax suñu borom bind wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun kon li tax suñu borom wàcc ñu ci kaw suuf loolu faaw ñu jéem a xam loolu mooy lan te loolu ci am njàng lañ koy mën a xamee am njàng nag buñ ko waxee rek ñu bëri nañ jàpp ne maanaam mbirum diine wala dara waaye àdduna ci boppam lépp luñ fi gis rek am njàng la ba fii ñu toog nii rek technicien yeeg waxkat yeeg kenn ko ne la nga nekk la tax nga mën faa toog tey mooy am njàng moo la ko may waaye nañ xam ne jàng it dafa war a am lu jiitu ndax xam-xam moom dañuy wax ne lépp am solo waaye dafa am xam-xam bu war a jiitu xam-xam bi war a jiitu nag moom mooy xam li tax yàlla wàcce la fi mooy xam yàlla jiima xam yàlla la du caa ne xam yàlla mooy kan waaye xam li nga xam ni moom nga war a fas ci sa xol ndax suñu borom da caa ne nu la neex la nga koy jàppe nga koy fas ci moom wala lu la neex la nga ne dama ko askanal sama borom waaye suñu borom dafa am luñ jàngale ci ne lii moo jomm ci moom lii moo dagan ci moom lii mooy li nga xam ne kenn waru ko askanale loolu mooy li ñu tuddee ilmu tawhiid loolu moo njëkk ci jullit bi war a yittewoo ndax suñu tubaab wax na ko awalu waajibin xalal muridi tahsilu saadihi min at-tawhiidi murid bi li mu war a njëkk yittewoo rek mooy am ab yóbbal bu doy ci tawhiid ndax nit ki lépp loo jëf ji lu mu rëy te teguwu ci ak ngëm jëf de du baax ndax ngëm moo ñu tàqale ak yéefar yi li tax seen jëf du baax mooy jëf ji dafa teguwut ci ak ngëm waaye dafa lalu ci ak weddi kon jullit bi moom li mu war a njëkk a def mooy jéem a xam li mu war a gëm ci suñu borom lan la yittewoo ko bu noppee dem ci li nga xam ne mooy lii tax mu mën a xàmmee lii daa baax ak lii daa bon ak su ma doon def lii ba lii fekk ma ci nan laa koy réparé comme ni jàngalee nit ki bu ñu lay jàngal ci mbiri àdduna yi rek da ngay gis ni dañ lay jàngal ci ne la lii nii nga koy def bu demee ba yàqu sa téléphone bi yàqu wala sa montre bi yàqu da ngay dem du caage ne ku la neexee nga jox ko mu defar ko da ngay dem ci ña nga xam ne ñoo ko mën a réparé ñu réparé ko ñooñu dañ koo jàng moo tax ñu mën ko loolu moo taxal ak ñoom ba tax mënoo koy defar kon kenn ko ne la nga ñi ngay jaamoo yàlla boo su ma doon julli gi bu yàqoo te julli mënut a ñàkk ci ab julli bu yàqoo nan laa koy defare boo ko xamut boo jàngut doo ko xam su ma doon woor koor gi bu yàqoo nan laa koy defare nan laa war a woore juróom-ñaari cër yi ma yàlla bindal li ma yàlla jot bët gi est-ce que xam nga ne du caagan loolu neex na nga xool daa am loo ci war a xool noppi daa am loo ci war a déglu sa loxo yi daa am loo ci war a def sa tànk yi daa am loo ci war a dox lépp cër yëpp rek dafa am benn bu ne ak loo ci war a def ak loo ci war a def loolu la koy may mooy nga xam dafa am boo xam ne fardul kifaaya la am boo xam ne fardul xëy na la fardul kifaaya mooy loo xam ne kenn mënu la koy defar kenn mënu la caa wute yaa ko war a defar sa bopp mooy lu mel ni julli koor natt asaka aj màkk yooyu mbir la ñoo xam ne obligatoire maanaam farata la ci ñépp boo ko yëgut ak foo ma nekk ak koo mën a doon da nga ko war a xam lu ji am loo xam ne nag moom jëmmi xam lu ko noonu du farata waaye boo ci àggee da nga ko war a xam mooy nit ki boo demee ba war a takk soxna da nga war a xam lan moo aju ci wàllum takk soxna lan la dama koy wax jamono ju ne bëri waa na sëy yoo xam ne tas na bu yàgg te
ña ngay ànd waaw te tas na bu yàgg te yëguñu ko te yëguñu ko ñàkk nga xam ñoom ña ngay njaaloo te yëguñ ko te loolu la leen ko teg mooy ak jaxlu mooy ak réer Sëriñ Tuubaa dafa wax ne al ilmu xaaidun li maa yasul wal jaxlu xaaidun li maa yadur xam-xam da lay noppal waaye ak réer daf lay sonal su ma demee ba war a commerce war na maa jàng lan la islam wax ci commerce ak nan laa koy defe ndax liggéey la tax suñu borom def ko mooy nga mën a jaamu yàlla léegi bu fekkee da ngay liggéey te la ngay liggéey araam yow yaa ngi mooy yàlla yaa ngi wuuteeg principe yi nga xam ne suñu borom moom la tegoon gi liggéey kon war ngaa xam la cay dagan ak la cay araam xam la nga ca war a moytu xam la nga ca wër la nga xam ni moom nga wacca def moom nga ca war a def xam da ngay jëfalante loolu mën naa ci joxe misaal jamono ju ne da ngay dugg ci bitik gis gone gu ndaw gu fay jaay gone gu ndaw goo xam ne kàllafeeku wala nga gis gone gu ndaw goo xam ne day jënd si te sariya fekk dañuy wax ni maam gone moom bu jaayee wala mu jënd maanaam loolu wérut wala mën naa joxe loolu ak yeneen ñu ma ci mën a wax lu bëree bëri waaye noonu lay demee dafa am yoo xam ne ko moom ay fardu kifaaya la mooy loo xam ne bu ko ñii xamee mu wàcc ñii lu mel ni jullee néew ak yu ni mel maanaam ak xeeti liggéey yoo xam ne bu ci ñenn ñi nekkee mu wàcc ñi waaye bu ko kenn defut maanaam ñëppay maase am bàkkaar waaye bu ko ñi defee ñii wàcc waaye bu ko kenn defut ñëpp maase am bàkkaar xam-xam kon ci ñaar yooyu noonu la suñ borom nag kenn mënu ko jaamu ci ak réer ndax borom xam-xam ñoom dañuy wax ni inna allaha la yaqbul bil xamali ila ma kaana sawaban wa xaalisan suñu borom du nangu ci jëf yi lu dul loo xam ne jëf joo xam ne dafa tegu ci xam-xam waaye ànd ak sell nag day tegu ci xam-xam ak sell isa kaana sawaban wala mu yàqu xaalisan fa laysa maqbulan jëf ji boo ko xamee te sellut suñu borom du ko nangu wa ma amanu illa li yahbudullaha muxlisina lahu diin jëf ji lum baax ak loo ko teg ci xam te sellut suñu borom bëggut waaye isa kaana muxlisan wala mu yàqu sawaban fa laysa maqbul jëf ji loo ko sellal te tegu ko ci xam maanaam jëf ji ba léegi du baax kon ci ngay xamee ni xam-xam ak jëf ak sellal dafa mën a ànd te loolu la ñuy tuddee al sarihatu wala xaqiqatu wala nga mën koo tuddee al imaanu wal islaam maanaam mën nga ko tënk ci ñaari baat yooyu rek wala al imaanu wal islaamu wal ixsaanu mooy xam yàlla xam ni jaamoo yàlla xam niñ ko sellale ñett yooyu mënu cee ñàkk kon te loolu laa waxoon ci njëlbeen gi ne ñaari yooyu noonu li lay xamal mënuñ ci ñàkk mooy aay bi ma waxoon ci njëlbeen gi ne huwa llazi ba'atha fil ummiyyiina rasuulan minhum yatluu alayhim aayaatihi lu mu ci teg wa yuzakkiihim mooy taskiya mooy nit ki faaw mu defar boppam faaw nga defaru nit ki boo ko jàngalee ñàng ko te yaroo ko tooñ nga ko waaye boo ko yaree te jàngaloo ko tooñ nga ko ndax dañ koy jëfandikoo waaye du jëfandikoo kenn tey du mën a jëfandikoo ba mu gis nga bi mu waxee wayu sàkkihim lu mu ca teg wayu xallimuhumul kitaab xam naa dinañ ñëw ci kanam su ma ñëwee ci Serigne Touba ak xam-xam ak ni ko murid bi war a bàyyee xel ak lim nekkee loo xam moom Serigne Touba bu ñuy wax xam-xam Serigne Touba tax ok jërëjëf Serigne Fadilou ci laytaay ju am solo jooju nga xam ni defal ngeen ko ci xam-xam ak solo si mu am ak xam-xam yaatu gi mu yaatu ndax ndekete xam-xam du xam diine rek xam-xam moom ci fànn yépp la aju ba ni nga ko misaale ci barab bi ñu nekk waaye nag dafa tolloog li ci war a jiitu mooy nit ki jiital xam diine ba noppi kem ni nga ko waxee ci ni ko Serigne Touba waxee ci jiital ilmu tawhid naka ngay kenn la yàlla boo noppee nga xam naka nga koy jaamoo ak ci aju su ko defee yooyu nekk lu am solo kon gis nañ ni jëpp jëf sax ju waa ji jëf lu mën a doon day mel ni bu jiitalut xam diine la ca diine santaane day mel ni xam-xam ba jëf ji du mën a sell ndax sëriñ bi wax na ko fi barab jëf joo gis te àndut ak xam-xam jëf ja moo pënd ñooyam kon su ko defee kon day mel ni loolu am na solo